góor ga ne lay lay la lay la laaw aja Serigne Modou ne lay lay la lay la laaw Serigne Modou ne lay lay la lay la laaw lay lay la lay lay la lay la laaw intihal kalama wax leen baat bi si kër leen Serigne Modou ne la ilaha illallah intihal kalama aw leen ñaari aw leen Serigne Modou ne la ilaha illallah bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'u bi ihsani ila yawmiddin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokki julliti di nuyu mbokki Sénégal di nuyu mbokki auditeur Mbour FM TV ànd ak imam Adama Ndiaye ànd ak rajo Mbour FM TV ñëw si appel bi nga xamante ni mooy appel Seydina Limamou Laye El Mahdi ñu ñëw nag ak si fi nga xamante ni si benn dëkk boo xam ne bu ràññeeku la si woote bi dëkk boo xamante ni ñu bari bàyyi nañ ko xel te mooy waa Ndakaaru tey si waañu Ndakaaru la ñëw ak daayira bi pour waxtaan ak ñoom. Maam Babacar moo sañtoon daayira bi tuddee ko Ahlou Laye am na daayira bu ko jiitu woon muy daayira Kumaal suñu mag yi Ahlou Laye ñëw topp ci di ay mag ay yeneen mag ñëwaat topp ci ba génération la par génération tey ji yàlla dafa def na xëy na maguñu fi mais ñoo fi nekk ni daal nekk ci waañ bi nekk ak suñu ay maire suñu ay grand ak suñu ay nijaay di leen ñuy jàppalante tamit parce que bureau bi biñ ko renouvelé amagul 1 an am na bureau bi fi nekkoon di ay jàmbaar di liggéey bu baax tamit ñu renouvelé waat bureau bi amaguñu 1 an ay 8 mois lañ fi amagu nekk ay jàmbaar tamit ñu bëgg diine ji bëgg Dakar tey ji ñoom la yàlla boole ñu daje ay góor ay jigéen ay mag Ndakaaru nag li fi am mooy mag jiitu xale topp ci ak luñ la wax yow la sañuloo def te laajuloo sa kilifa balaa ngay def di nga laaj sa kilifa ba mu ne waaw nga doogay def benn xale sañu fee def te laajul kilifa gi toog bu góor bi wala bu jigéen même su fi nekkul di nga yëkkat sa téléphone woo ko expliquer ko loolu daal lañ fi nekkee bi Dakar nag mu nekk benn symbole si diini rawatina diine Seydina Limamou ndax booy seet sax borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu woon fii doon nañ wax ne Mahdi buy feeñ si Ndakaaru lay feeñ yéen ngeen bokk si waa Ndakaaru seen daayira bi nan la tudd. daayira Ahlou Laye bu Dakar. bu Dakar. mooy gaa yi yàlla yi. léegi yéen naka ngeen di préparé appel bi ak naka ngeen gisee appel bi. am ko rek fonk ko. ndax yaakaar naa Seydina Limamou mi nga xam ne yàlla moo ko yónnee bi mu nee ajiboo daaya laay yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum yaakaar naa ne li mu gënoon a taxawal dëgëral ko mooy korité parce que koo xam ne yow yàlla dafa la yónni nga dem ba sa génn àddina des 13 jours yaakaar naa nga woote ne nañ la woowal dëkk yëpp ñëw nga julli ak ñoom korité kon bàyyi lay fonk na korité lool nag wax dëgg yàlla jàngaat xutba yi laajaat mag yi ndax li ma yàlla yónni jotal naa ko matal naa ko wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabil alamina li ko yàlla yónni jotal na ko matal na ko yaakaar naa ku ragal war a dem àllaaxira doo toog ba say bis di jeex nga woote waat di confirmer ni yàlla moo la yónni sant yàlla ñu ngi naan 80 ñi naan 81 Baye Seydi Thiaw mi nga xam ne mooy 4e xalifa Seydina Limamou dundalaat wooteeg maamam dekkalaat appel yaakaar naa 80 ba tey macha allah ku gis mbooloo mi gis nit ñi xam ne sant yàlla. sang bi na nga def. maa ngi fekk laa ma ñu ngi lay ziare. yàlla na yàlla nangu ziare. ñu ngi lay ndokkeel si appel bi wooteel Seydina Limamou. macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax. tey ñu ñëwoon fii si daayira Dakar. nga bokk ci
bokk si waykat tey présenté yow yaay kan. waaw la Mokhtar maa ngi ziar ñëpp ñuy suivre émission bi yëpp maa ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di leen ndokkeel ci bisu woote bi nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam woote woon. man la Mañang Laay Fall dëkk Dakar nekk dirigeant daayira Ahlou Laay de Dakar waaw macha allah. incha allah bu ñu nee woote bi xel mi dina dem si sa maam. Libaas sa xel mi dina dem si sa maam Modou Thiané Sall. tey ñooñu nga xam ne fa ñu nekkoon sa Ndar bàyyi laay ne aji boo daaye laay ñu toog sa Ndar di ko dégg ñëw wuy si di wàcce ba tey ji ay sëtaati sëtam ñëw taxaw ba bokk ci way tey boo doon départ fooy départ mën nañ xanaa alhamdulilahi rabil alamin rek di jël abba wayu Libaas Ñang ba ne ko yaa naawe woon màkk yéenu leer ak suñuy ruu bi ngay cëppeelu biir ngor réeróoy dëkturul waan ku gëm nu gëm ku bañ dunu tàggoo ba di waan loolu rek laay jël ñoom Seydina Limaamu wax moo leen ci boole moo ma ci boole man it ku nekk dafa ñëwoon bay si waaram waaye muy fierté nag ñu ne la Libaas Sall mooy sa maam Modou Thiané Sall mooy sa maam loolu dama ci ndamu bu baax a baax a baax di jéem a nag di dox ci tànk yi nga xam ne ñoom ci loolu lañ nekkoon loolu la sang bi digle woon ñu ko si doon roy ci wax ak ci jëf donte duñ ko dab waaye ñu jéem a roy rek ci tànk yooyu daal la ñu nekk di jéem bu baax a baax te xam nañ ni ñoom it duñ leen dab muy Libaas Sall ak Modou Thiané Sall yëpp xam naa ne duñ leen dab jamais waaw di jéem a topp si seen ginnaaw rek roy leen macha allah. macha allah kàddu yi rafet na yow tey jii Mañang daayira Dakar ñëpp xam nañ ko si Sikar si Seydina Limaamu ba ki fi nekk nii ñoom ñëpp ñoo leen di encadré seen secret boobu ngeen jël ba fu ngeen dem fes si laay ni bu ngeen yuuxu ñëpp xam ne waa Dakar ñoo nekk loolu tey jii loolu secret boobu lan la si yéen. waaw tënku si kilifteef rek ak li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon te muy dëgg nekk lu rafet loo xam ne du deñ waaw nekk lu rafet loo xam ne day dëgg te du deñ mooy tënku ci mission bi mooy fédération des daayira Layène de Dakar ak Layène du Sénégal yëpp ci loolu lañu tënku wax dëgg fa yàlla di topp activité daayira yi muy lundi jeudi mercredi ak samedi bu samedi bi jotee tamit guddi gi ñu ànd ak général Baye Ngin dem fédération ak ñaan yi noonu lañ koy defee ci mission boobu la ñu nekk di ci dox ba tey expérience bi ñu am ak fi ñu toll ni yàlla teg ñu fa loolu dong la. bàyyi laay woote bi daf leen tënk si kalimatu laa ilaha illallah. laayeen bu musaan fóot wala buy togg ak lépp. ba léegi dañu gis ne loolu yéen a ngi si ba tey wala dafa da ngeen si année réeraat. ah ñun de bàyyi laay la ñu gëm alayhi salaatu wasalaam te kii nga gëm li mu la digal loolu ngay def. Seydina Limaamu benn baat la fi indi moom la fi bàyyi itam bi muy dem muy kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la ñu fi bàyyil moom ci loolu la ñu nekk incha allahu rabbi ci loolu la ñuy sax ci la ñuy dee incha allah ci la ñuy dekki bu soobee yàlla parce que loolu la fi bàyyi loolu la indi loolu la suñu borom jox amul leneen lu nga ko jox lu ëpp lu gën a kawe laa ilaha illallah kon nag incha allah ci la ñuy sax. tey boo ñu doon ñamal si kalimatu laa ilaha illallah ban heure nga ñu. laa ilaha illallah lay lay aja góor ga ne lay lay aja Serigne Modou ne lay lay Serigne Modou ne lay lay intihal kalama wax leen baat bi sikar leen Serigne Modou ne la ilaha illallah intihal kalama aw leen ñaari aw leen Serigne Modou ne la ilaha illallah loxo ci kaw Serigne Modou ne la ilaha illallah Serigne Modou ne la ilaha illallah la ilaha illallah intihal kalama la ilaha Serigne Modou ne jalla jalalu wa fardun wahidun samadun wala sabe an wala ilahu Serigne Modou ne la
Sëriñ Moodu ne ngi wax ju rëy ku ka sàlloo aljana di sa kër laay laay la la ku ka sàlloo aljana wax leen laay ku ka sàlloo moo di sa kër